ni peut-être Sénégal jamono ji mu toll nekk na stade boo xam ni toujours ñi nekk ci régime bu ñu bàyyiwul xel comme ni ñu ko waxee manipulation dina dem ba jaay leen li nga xamante ni moom mooy doole ba gën leen a ëpp doole loolu moom moo tax ñuy wax ci mbirum pomme de terre rek yu demee noonu nga xam ni tabaski bi dañ koy soxla ndax doon nañu wax ñenn ñi di wax ni dafa manqué et autres mais ñi nga xam ñoom ñooy Soham Agri ñoom déjà daal dinañu xam ne lu tollu 80 000 tonnes mu ngi en stock kon di bàyyi xel que ni sénégalais yi manipulation boobu noonu war nañ ko mën a bàyyi xel bu baax que ni voilà ñenn ñi ci sénégalais yi ñoo koy def. tey Mame Khalifa da nga war a xam ne ku ci nekk rek ak yoon bi ngay dox tey nguur gi mi ngi dox ay yoonam ak ñi nga xam ne aussi dañoo nekk ci opposition mi ngi dox seen ay yoon te am na loo xam ne daan nañ ko gis ci régime bi nga xam ne mooy génn muy spéculation prix yi ak li nga xam ne mooy denrée alimentaire bi tey suñu demee ba loolu commencé di wàññeeku ñu toogaat tuuti ñuy jëm li nga xam ne mooy tabaski am loo xam ne dañ ko tàmm tamit muy que ni tabaski su jotee dañ naan li nga xam ne mooy pomme de terre day manqué soble dafay manqué diwlin dina yokk et autres loolu dañu dem ba askan ko daal tàmm weeru koor ñëw gi ne suukar day manqué tàndarma li et autres lépp mu dem ba mel dafa dem ba bokk suñu culture tey nee naa fi ñu jëm moom moo tax liñ naan donte tabaski bi li des ma toggul 1 mois mais coow li mu ngi commencé bari ku nekk naan soble dina manqué wala soble du manqué stock bi doyul et autres c'est bel et bien beau li nga xam ne suivre nañ ko fi sànq ci li nga xam ne mooy xibaar yi muy que ni ñuy dànqafu askan bi ne stock am na ñu ngi stocké li nga xam ne moo di pomme de terre ak soble parce que tamit dañoo dem ba dañoo naan xelu jaamu yàlla yi ci lii dina manqué lii dina manqué lii dina manqué juste pour vous dire que ni tey dañoo nekk ci régime boo xam ne changement la ñu promouvoir mais changement boobu du askan bi yëpp ñu ñoo ci d'accord du sénégalais bi yëpp lambda bi autre moom moo ci d'accord parce que à chaque fois mi ngi xool ay failles yoo xam ne régime bi mi ngi koy def wala mi ngi xaar échec boo xam ne régime bi daf ko war a am ci li nga xam ne mooy activités yi fii jàll parce que bul fàtte ne aussi Sénégal dafa bëri ay événement te événement bu ki nekk rek dafa am régime bi rôle boo xam ne daf ko war a mën a jouer parce que war na mën a jàppandal askanam lépp mais su fekkee tey ñi nga xam dañoo nekk ci régime bi dañuy jël ay jéego jëm ci pour que li nga xam ne moo di manquement bañ a am fexe ba satisfaire li nga xam ne moom mooy seen ay askan ci seen ay besoins yi nga xam ne c'est primordial mais am na ñoo xam ne tamit ñi ngi ci suuf loolu da leen di déranger parce que réussite boobu dafay nekk loo xam ne dafay wàññi seen doole raison de plus ñoom dañuy indi benn communiqué boo xam ne dafay saboter fi nga xam ne fa la régime di jëm wala ñuy indi ay fausse fake news yoo xam ne doo sax comprendre pourquoi taxawaay bi dafa mel ni comme si Sénégal ñaari Sénégal la sénégalais bi nga xam ne dafa bëgg réewam développé sénégalais bi nga xam ne dafa bëgg am souveraineté mu téye ko ci ay loxoom mu bañ a jéggaani dara mais am beneen sénégalais boo xam ne moom pour mu mën a kontaan rek mooy que ne régime bi échec lépp ñu di ko di jéggaani saa su nekk rek ñu naan manquement am na xamoon nañ ni waxoon nañ ni mënuñu dañuy jéem rek mais juste pour vous dire que ni tey ku ci nekk am nga rôle booy joué ku ci nekk am nga tànk booy feccee mais ndax tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci régime nañ bàyyi xel ne ñi saboté ñi ngi fi di saboté rek duñu mës a tàyyi ñi nga xam ne nanguwuñu démb duñu mës a nangu mais ñoom ñu fexe ba jox ko askan bi li nga xam ne mooy satisfaction surtout ci denrées alimentaires yi rawatina ci li nga xam ne fa lañ ci muy tabaski voilà ce qui est important Hadj Mansour comme ni ñu ko gisee mu mel ni en tout cas la fois passée doon nga wax ci jëmale wàllu woowu nga xam ne